الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo ziyaare leen waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel si Bichri TV tey di guddi fukkeel ak ñaar gi doon fukki rakaa bu nag tey ci Faatiha benn yoon Ixlaas juróom benn yoon tey di guddi fukkeel ak ñaar gi tey Faatiha benn yoon Ixlaas juróom benn yoon sëriñ bi nee na des na ko defal ëllëg mu am fukki junni soxna ci àjjana te dana nekk dëkkaale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dana mel na ko jàng Tawreet ak Linjiil ak Furqaan. suñu njëbalu tey day jëm ci àqi waajur ci doomam. dañoo xam ne jamono yi Seydina Omar ibnul Xataab dafa moon waajur wu wax Seydina Omar ne ko sama doom ji dama dóor mu ne ko doom ji dóor baayam mu ne ko defal nank yow amirul muminina sama baay bii dafa wàccuwut ak man ne ko ana jan àq moo war ci bàyyi ci doomam. Seydina Omar ne ko war na ko wutal ndey ju baax tuddee ko tur bu baax bu tollee ci jàng mu jàngal ko mu ne ko du benn bu mu ci def ndax sama ndey tànn ko ba bu ma génnee dañ ma koy tooñee ne ko bikkaraan la ma tuddee ñetteel mooy jàngaluma ak sàmm la ma jàngal. Seydina Omar ne ko demal kon dafa mel ne dalaa jaawaleeg jur gi muy àndal moo tax mu dóor la kon nag war na ci bépp waajur mooy sàmmanteeg àqi doomam di ñaanal koor jàmm jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أطلق باب للإيام فاز الذين حافظوا على سيام شهد به أطلق باب للإيام فاز الذين حافظوا على شهر به أغلق باب الإيام يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير شهد خالق الورى لسائمين. الله أكبر الله